rub taskatu xibaar yi ma ngay gën di naqadi yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne xoj gi leen doon xoj kay jamono ci deeloon jëm ndaxte ñii di TDS di kuréel gi ñu dënk këru yéeni kaay yi ak diffusion gi ñu war a diffuser seen ko liggéey yenn ci chaîne jamono yi mënatuñu génn te kenn mënatu leen a seetaan Walf Quotidien mooy ki ñu jox xibaar bi Sud Quotidien di ko dëggal ci coupeuru signal bi amul benn préavis maanaam dànkaafu leen dañoo xëy rek def ko RDV ITV Touba TV Africa 7 Bantamba TV ñoom ñëpp nekkatuñ ci TNT bi boo jàppee doo leen gis doo leen seetaan opérateur télévision yooyu le ñoom nag ki ñu ko jiiñ mooy TDS SA du kuréel gi ñu dénk li jëm ci wàllu diffusion ci wàllu télévision ci Sénégal ñoom ñooñu le li ñu waroon a fay ci kopparte waroon ko séq ak TDS dañu ko deful moo tax ñu coupé leen moo tax yéene kaay groupe Sud Communication bi ne xëccoo ak dëgërante bopp bi dox ci diggante presse bi ak nguur gi ma ngay wéy nanu ko def bu ne nag nanu ko waxtaanee moo koy jiitu yéene kaay bi di 24 heures ne ministre bi ñu dénk wàllu transport di Yankhoba Diémé wax na ci SETER mi yor wàllu TER bi mu ne li jëm ci wàllu négociation ak waxtaanaat dooraat nañ ko ibbi ko ngir rek gën a yéwénal dem beeg dikk bi ci wàllu woowule wàllu transport ki ko yoroon di El Malick Ndiaye yéene kaay bi di Le Quotidien fésal ko ci xëtam wu njëkk ne li jëm ci aéroport yu Sénégal rawatina Air Sénégal El Malick dafa mel ne réer na ci jaww ji ndaxte ñii di BPI ñoom nag nee nañ yenn ci roplaan yoo xam ne mi nga ci Air Sénégal buñ deful ndànk dina ko saisir teg ko loxo ndaxte dal leen amal koppar yu toll ci fukki milliards ak ñaar lépp lu ñeel wàllu xibaar boobile dem leen ci fukk ak benneelu xëtu yéene kaay yi ma jambal jaañ jëm ci wàllu transporteurs yi nag ca port buñ deful ndànk dinañ bloqué liggéey bi yéene kaay bi di laas ne li jëm ci gestion port ak ngàbbin wa ñeel Afrique péage ak li jëm ci tracasserie routière maanaam dab gi leen i dab ak di leen ko kar ci tali bi ba tax seen ko liggéey na mu waroon a yéwéneewu ko yéene kaay bi di laas ne ñii di transporteurs yi fas yéene nañu bloqué port bu Dakar ci wàllu exportation ak importation jëm ci lii di soble mbay mi ñoree ci réew di Sénégal boobu la importation jamono yi mi ngi am ay jafe-jafe ci wàllu agro business local waaye te li jëm ci soble bi ak baax kam war a baax boobu la soble évidence te ma ngay jooy ndax tey lu toll ci ay milliards yu bari ña ngi ko cay ñàkk moo tax njiitu réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye ñu ngi sàkku ci moom mu jug jëm ci wàllu woowule DG bu Seric ak waa agro booy business di Biram Boy ñoom nag ñu nga yuuxu wàllu ngir ñu taxaw leen balaa soble si di nëpp si seen loxo di soble mboy boobule ñuy bay ci mim réew di Sénégal bu dee soble bay jugee bitim réew ñëw nañ ci mim réew di Sénégal mën na lambal lii di soble bi ñuy bayee ci mim réew di Sénégal ba yàq ko moo tax Walf Quotidien ne menace am na ci oignon local bi Biram Boy di acteur bi bokk ci wàllu soble bi ne buñ deful nànk dinañ dem ci banqueroute maanaam dem ci musiba ak jafe-jafe yu tar ci soble bi ñuy bayee ci mim réew di Sénégal rawatina ñi ciy yëngu di ci am ak xëy moomu le nag lu toll ci ñaari junni nguur gi fas yéene na ko taxawal yéeni kaay bi di yor ne li jëm ci révolution économique bi mi ngay dox ginnaaw nguuru Diomaye ak Sonko ndaxte ñaar fukk fan ak ñaar ci weeru mars atum 2025 ca Koupentoum ci le premier ministre Ousmane Sonko jëmmal lu toll ci junni ci ay coopérative productive solidaire ñu ne loolu nag bu dee taxaw na dina yokk wàllu xëy ci mim réew di Sénégal ndaxte ci atum 2025 gi dinañ am lu toll ci junni ci ay xëy waaye fii ak atum 2027 dinañ ko ful ba mu nekk ñetti yoon maanaam ñetti junni ci doomi aadama mën nañu amee xëy ci coopérative productive solidaire te loolu lépp bu dee ni jàppandi na dina tax li meññee ci mim réew di Sénégal nit ñi mun cee jariñu waaye tamit am ci xëy goo xam ne dinañ ci mën di yëngatu yéeni kaay bi di yor jox ñu xibaar boobule ci premier ministre Ousmane Sonko ma ko doon lancé fële ca Koumpentoum lépp lu ñuy def ci wàllu mbay mi nag nañ ci gaaw ndaxte ndaw ñi ña ngay gàddaay di génn réew mi jëm ci immigration circulaire yéeni kaay bi di source aané lan fi doon waxta ndaw ñi di njëkkante ak buuxante ngir dem ci Espagne dem bayal ñii di tubaab yi juróom-ñeent ci ay soxna dem nañu juróom-ñett ci ay góor démb ci ngoon lañu gàddaay fas yéene dem witi ji fraise ca Espagne kii di Ibrahima Dione di conseiller technique secrétariat d'État jëm ci wàllu sénégalais yi nekk ca biti réew ne dem ban fay dem am na waxtu leen appal bu jeexee day ñibbisi mu ne nag am na beneen vague boo xam ne fas yéene nañu dem ci 47 000 yoo xam ne bindu woon nañ waaye ñu dem ñu néew lan en attendant téeméer ak benn ci ay saisonniers ci atum 2024 lu toll ci ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ci ay candidats ci ñoom ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ñoom sélectionné leen ngir ñu dem bay ci Espagne waaye ñooñu ñëpp ñu tudd demaguñu dañuy xaar ak fii ak weeru avril ngir ñu mën a jël roplaan yi dem mottali seen yéene ci mbay ma ci Espagne ñu naan ko immigration circulaire immigration clandestine bi nag ñi ci liggéey di ci dóor yéenekaay bi di réew mi quotidien ne am na ku ci daanu de maire bu Dionewar moom nag da doon laaji koppar di leen yóbbu ñuy mbëkk gaal yi ci diggante Barça ak Barsax moom nag maire bu Dionewar ca Fatick yéenekaay groupe promo consulting bi ne ci trafic de migrants bi mu nekk woon tax na jamono yi nëbb nañ ko jant bi li jëm nag ci mbiri immigration boobule yéenekaay bi di Le Quotidien am waxtaan ak ko consul bu Sénégal nekkee ca Nouakchott ca Mauritanie ginnaaw ay doomu Sénégal ya fay jaar ñu leen di téye moom consul bi wax ci diggante Sénégal ak Mauritanie mu ne ñooñ ñi téye ca Mauritanie tan fay bëgg a jaaree di mbëkk gaal yi di dem ñooñu yàquñu dara ci diggante Sénégal ak Mauritanie mu ne Sénégal ak Mauritanie tey la gën a neex moo tax yéenekaay bi di Le Quotidien ne Yacine Fall mi ñu dénk affaires étrangères moom ma ngay amal tukki ca gànnaar ngir gën a rataxal diggante bi ci diggante Sénégal ak Mauritanie lépp ngir gën a ñoŋal suñu diplomatie bi jamono yi
bu doon ne lii naaw la ay dunqam mu ngi ruus wala ay laafam di tàmbalee damm yéeni kaay bi di l'info ne kii di Seydina Diagne bu konos ak kii di maître Augustin Senghor ci wàllu sport bi lan doon xëccoo ji yépp dañu kaa ñàkk Augustin Senghor ca FIFA ga mu bëggoon ak toogu moom amu fa la mu bëggoon Sénégal nag jamono yi li jëm ci wàllu diplomatie mbir yi ma ngay gën di jafe di gën di tar ndaxte bari na lu ñuy xëccoo ak suñuy naataangoo dañu koy ñàkk léegi li ci des mooy mbiri Amadou Hott rek ak BAD di Banque africaine de développement nañ ci góorgóorlu am ci yaakaar ngir ñu mën ñoo sowee ci wàllu diplomatie waaye bu dee ci wàllu sport bi moom jamono yi bëre ñu ci bëre yépp dañ cee daanu mi Augustin Senghor bu fédération sénégalaise bu football ca FIFA ak Seydina Diagne bu konos maître El Hadji Oumar Youm ak Birame Souleye Diop bu Pastef yéeni kaay bi di source aané dekkal nañu coow la ca pindum teen ba ci xëccoo bu tar ak werante yéeni kaay bi ne Oumar Youm ginnaaw ba muy wax ci loi d'amnistie bi loi interprétative Oumar Youm mi ko woote woon ak nguurug président Macky Sall ci loi d'amnistie tey jii mu ne nañ ko fi dindi moom la Birame Souleye yàq lu mel ne xeme ci yéeni kaay bi di source a Birame Souleye na ko yow mii di wax mbiri loi d'amnistie da nga kaa tal ndaxte nag bu doon ni député yi am nañ taxawaay bi war te dëggal seen bopp rek doo ko tal ba di ko wax tey jii ndaxte li nga fi def mooy li na weng ndaxte bi nga nekk ministre des forces armées tudd nañ la ci mbiri contrat d'armement bu 45 milliards bu kopparu CFA ba tey jii kenn xamul fan la xaalis bi jaar fan la ngànnaay jaar loolu la Birame Souleye wax kii di maître El Hadji Oumar Youm tamit tontu ko ci yéeni kaay bi di source aané na ko bul ma tax a wax ndaxte li ma xam yépp bu ma ko waxee yow Birame caaf dina xam jaay nekk tradipraticien bu yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen ci dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu